man fan laa nekk nii liñ doon wax naan guddi gu bës set may dëgg man fan laa nekk nii àll boo xamante ne picc sax doo ko gis ay yàlla fekkee bëgg nga maa woon yoon may jaar waaye lim naan bu sikkim lakkandoo njëkk yuuxu te man damay dem ba keroog yàlla man damaa réer te xaw ma yoon bi fan la maa bëggoon ngeen wan ma yoon bi rek nga bëgg boo yuuxu ma lay ren xanaa xamoo ma yow yuuxu rek mais gaynde mais gis nga yaa booy ni mu neexee booy loolu koy wax ndànk booy tey moom occasion bi sama occasion la yaa daan am mais tey moom sama bopp laa ci gën a gis occasion lan booy yow yaa ngi xalaat occasion booy yow lu tax amoo ngor yow gis nga li nga daanu lépp tey ma war a daanu nga ni du ma daanu booy dimbali ma wala bu yéen a bëggee daxaar ku yëg daanu seen bi sama waxoon na saa yu ma jaaxlee booy bi il faut ma laa ko soog a dem. billaahi yaa ngi jaay loo xamante ne nii. booy di nga mës a daanu dootoo jug de. booy jaamu de. lu leer naa la moom booy moom di nga daanu du ma dem ba tama génn tey du tooy. ak ni ma soo ne nii. baax na. ñu yem ci xaar tuuti ma dem wax ak moom jàpp ci rek ah.
man daal li mën a wax mooy moom. booy xoolal sama frère nga déglu ma sama frère nga man bu ma waxee yow affaire yu mag yi ngay jaay mais demal sama àq dina la topp di nga mos a wax daanu loolu dootoo jug demal ñoo far di nga daanu dootoo jug de